que jotul tamit ngeen gën a booloo ndax buñ nee Géejawaay xam ne lutteurs yi ñi ci déggoo bariwul tey jot na ngeen def comme waa Pikine ndax buñ nee Pikine ñëppay yëngu Eumeu Sène mi nga xam ne mooy roi des arènes day jiital ay rakkam mobiliser ñu ñëw stade wàcce ko mais yéen Géejawaay ba léegi dafa des. dafa des ci ban côté. par exemple yow sa digganteeg Balla Gaye. su ma digganteeg Balla Gaye dama tayal di ci waxaat Balla Gaye suma mag la. wala mun naa ne sax magewu ma lu bari. mais kàddu la gu rafet goo xam ne ma ne suma mag la parce que boo ne maa ko mag tey nit ñi dañ naan dama ko bëgg a tuutal moo tax man naan suma mag la. boo ne tamit du sama kilifa dañ naan kii dafa soxor. moo tax dama naan sama kilifa la samay kàddu yëpp nañ ko tegaat musuma wax ne Balla Gaye du sama kilifa. musuma wax ne moom la yàlla teg Géejawaay. musuma wax ne tamit moom lañ jiital. mais dama doon waxaat di ko waxaat nit ki fi mu la yem rek nga ko yem man Balla Gaye suma lépp la. maanaam boolewule ci boppam daal. non boole na ma ci boppam. mais loolu wax la moom xam na man xam naa. man su ma masaan jël combat. man ak Nas Balla Gaye dina xam ne man suba laay bëri wala ginnaaw suba laay bëri dinaa toog Thierno Gueye toog Balla Gaye toog ma toog. moom it bu jëlee combat buy bëri noo def dinaa jàpp ci contact yi wala bu ñëwee suba laay bëri dinaa gisante ak moom. mais bu loolu amatul rek mooy kon nit ki fi mu lay rek nga yem mais teewul suñu diggante dara nekku fa. man bu ma doon nafeq hypocrite am na benn année mu dem États-Unis am koo xam ne foofu dañoo jàppante mu woote bi mu wootee Balla Gaye laay xool au passage mi ngi may dégg bi mu wootee ah non nangam kii dinaa ko tëj lu ma ne ko lan la mu ne ma non fi la nekk naan amoo kër nangam ma ne kooku day mbalak rek Balla Gaye mi may dégg kii seetaan li muy dégg non non pas mettre da doon jàppante am sama beneen booy koo xam ne sama booy la woon di jàppanteeg moom naan Balla Gaye moo fi nekk naan amoo kër nangam kii mais man bu ma doon hypocrite wala ma jàppal ko dara bi mu wooyee téléphone danga ko koy wax dama ko naan nangam mais dama ko ni kooku day mbalak rek noonu la mel kon kii def loolu boobu dara xewagul kon defe naa ne kon am na loo xam ne man jàpp ma kon bu demee ba tey ba ñooñu tey expliqué defal ndànk du duggee beneen détail kon moom war na ko xalaat ni ku jàpp guy gi démb bàyyi ko tey ñëw ci yow mi fi yeewul waaw parce que entourage li ci ëpp ñoom ñooy yàq ñoo déglu rek ma la ma la garaaw ki def loolu tey xuloog yow démb guy gi defal ko lu ne mu bàyyi ko tey jàppala tey ngir ay coow kon mi fi yeewul ki bàyyi guy gi tey dina la bàyyi su wala dina waxal leneen loolu rek laa koy wax ne ko woon ne carrément man suma mag la jàppalu ma ko dara moom it jàppalu ma dara Balla Gaye guy gi bu mais da ngay gis ñoo xam ni des fois dara day am sax ñu woo ko épponte presse dafal nangam lii wala làmbu lii dafal nangam lii dafal nangam te au lieu que duñ ci dara parce que ñoom bose moo la neex toogal woo journaliste bi ne ko mu tudd ma wala nangam na affaire yooyu amul sens